waaye benn bés mu dajale gàllaaj yi nekkoon si néeg bi yëpp sol ko ci saako yóbbu ko ba carrière la fi ñuy wax carrière foofu ci Thiès nee na foofu mu ne ma tàmb foofu àll waa ji gas pax ba mu xóot sànni saako bi ci biir di jooy nee na parce que li mu ci def ci xaalis dafa bëri quoi te fi mu nekk nii moom dafa tumuranke waa ji ki ma ko nettali mi ngi tudd Baba Ndaw xoolal Baba nee na ma waa ji jooy ko ma ne ko jooy mu ne ma sa waay jooy na ko de nee na nag mu suul saako bi léegi nag di dox di ñibbi si mu yàgg mu seen benn chantier quoi nee na mu taxaw ne xaaral ma jaar ci gars yi waay xoolal bi ñu ñëwee ba jege rek benn waay woo ko ci kaw rek woo ko mu uyu ko mu ne ko jaaral ci suuf nga fekk ma ci kaw mu dem fekk muy benn xaritu maçon boo xam ne fii day gisee lool mu ne ko sa waay ci loolu nekk mu ne ko mën kay nekkuma ci dara mu ne ko non bu wax loolu xaaral plan bi ñëw ma boole naag moom parce que fii amaguñu karaloon noonu la commencé di am liggéey kon jébbalu ci yàlla boo ko joxee sa bopp mu wan la boppam yàlla foo toll ci moom rek noonu lay dundee ak yow foo ko jaar nag foo ko làmb daj ko yàlla foo ko yaakaar rek mu jaar la boo lëggee mu àtte la ci waaw bu dee ay xam rek nga gëm boo la lay jaar mooy laaj diine yi waaye bu ko lëggee ñu àtte la ci parce que loolu bagage boobu ngay indi loolu la incha allah. waaw am na solo maanaam leeral bi ngay leeral lii am na solo ndax dañ toll boo xamante ne bu ñu demee ban ne Sénégal moom moo jël deuxième. ci njabar ak këram. waaw war na noo di. walaay des sax waaw te leeral bi nga xamante ne yaa ngi koy leeral di nu gindi ñun ñi nga xamante ne jamono bi nga xamante ne nekkoon nañ ci réer waaw nga tàggat ñu ci ba nga xamante ne dem nañ ba xam ne ñun njabar ak seytaane korte yi mënul ci ñun dara loolu dañ koy sant yàlla di la ko sant bu baax a baax ndaxte li nga xamante ne kat yàlla ni ko jaarale ci yow léeg-léeg ay bokk dañu ñëw di laajte lii ndax day jaay wala nangam ak nangam ak nangam mais moo tax leeral yi dafa am solo ci lii li nga xamante ni moom lay def ak li nga xamante ni moom lay yàqee diine doomu aadama bi mbokk mi li nga xamante ni daf ko laaj léegi dund naa lu mel noonu ak benn nit dafa ñëw ci benn sëriñ ne ko man de xale bu jigéen bi nekk ci kon waaw man dama ko bëgg a takk waaw léegi mu ne ko bu fekkee bëgg nga ko takk ba ma joxee 200000 waaw mën naa defal ba nga takk ko léegi nag mu ne ko 200000 nu muy demee mu ne ko da nga may jox 100000 francs soo ko takkee nga jox ma beneen 100000 francs dégg nga loolu léegi mu jox ko 100000 francs matut 15 jours mu takk ko léegi nag bu ñu ko takkee nag joxu ko nag beneen 100000 francs bi waaw léegi këram néeg bi mi ngi am benn frigo bu nekk foofu waaw mais dafa ko takk xala waaw daal ni ma dina dellu si ndax du mën ci ndaw si dara dégg nga loolu waaw léegi nag mais dafa dellu si waat waaw mu ne ko man affaire bi dañ ma takk xala xam naa dina ñaani laaj buur bi parce que nee nañu affaire boobu noonu boo bu fekkee dañ ko récupéré ko mën na la ci takk xala waaw te sëriñ bi waaw moom moo ko ñaanal mu takk ndaw si waaw ba pare moo ko takkaat xala ba pare war ko waaw ba pare war ko waaw léegi nag mu ne ko boo ma joxee 200000 waaw ma dindi ko mu ne ko 200000 ni muy demee mu ne ko da nga may fay sama 100000 francs waaw avant ça ma 100000 francs waaw balaa ñaari fan ma dindi ko mu fay ko 100000 francs avant ça ko 100000 francs waaw dégg nga balaa ñetti fan yooyu rek 300 waaw mu daal koy dindi te nee na ma fii laa ko def dégg nga loolu waaw gis nga loolu léegi li mu am jinne moo tax waaw kon am jinne la léegi nag mu des benn affaire boo xamante ne tamit bëgg nañu koo xam waaw ndax gis nañu benn sëriñ boo xamante ne ñëpp a koy déglu waaw ñëpp naan wàllu yàlla la nanga la nanga waaw te gis nañu moom muy jàngale korte waaw ne korte bi kat waaw mu ngi sama poos waaw te korte bi waaw dafa ànd ak gunóor ak yu demee noonu waaw léegi nag ndax sëriñ waaw bu ñuy dégg waaw ci diine ndax war na am korte war na koo jàngale ak lan mooy korte ak korte nan lay def loolu tamit bëgg nañ koo xam nga leeral ñu incha allah alhamdulilah macha allah gis nga daara ji dafa nekk daara boo xam ne maanaam ñu bëri ñuy yaakaar ne ay nitu yàlla la jox maanaam daara ji feneen la leen waaw ñu bëree bëri nag parce que li ko waral mooy kooku noonu boo duggee ci internet bi actuellement nii tey ñu ngi ci ay programme am dafa bëri lool waaye vidéo boobu taalibe ma ko dugg ci daara ji taalibe bu ko gëmoon nag wallaay ndeysaan nee na man dama yaakaar ne kooku moom la dañ war a déglu ci jamono waaye bi ma duggee ci daara keneen yàlla si naa si ko xam ne kooku ndeysaan professeur la quoi mais dafa réer ci wàllu ay taw yi surtout parce que force dina moo koy doxal korte ku ko yor ku ne rek yaa ngi ànd ak diine léegi nag nee na korte kaa ngi ci poosam xam nga waxal na boppam mu ne korte gi gunóor la te gis nga korte ki ko yor da ko war di nëbb
affaire bi keroog soxna si nee na ma kii yàlla waroon na dogal boo xamante ak yow avant muy génn àdduna. wallaay parce que xam nga tax loolu man dama gëm ni moom dafa réeroon ci biir xam-xamam parce que loolu ku ko xam dëgg xoolal boo koy def da nga koy nëbb. kortekat yi dëggantaan xoolal kortekat yi dëggantaan du ñu weer seen bopp comme nga naan korte maa ngi ak moom non da ngay bàyyi ba nga am ak nit problème nga ne ko di nga xam ne du ma sa morom dégg nga wax daal di yónnee korte gi ci moom bu ne moo koy yóbbu su ko defee ñu fitt la ko léegi nag soo defee bu la dalee mun na toj si bët comme mu ne la korte ci loxo mu nekk benn